effectivement mais ci la nekk ñoo ngi nii rek di la namm xam naa ni ñëpp ak may xaara ñëpp ak lay xaar ndar yi leen ñu commencé di solidaire ñoom moom dañoo ñeme solidaire asalaamaaleykum sama mbokk ndar yi ca kaw waaw balaa may wax séeréer ci suuf jóg leen ngeen jaayu waaw maa ngi nuyu ñëpp ñi fi nekk maa ngi ziar ñi nuyu ñëpp dañuy waxaat rek waxaat la waaw du bari wax fàttali waaw waxaat ak fàttaliku rek a fi nekk dëgg la man dafa am lu may conseiller waaye du ma indiwaat ay fait conseil lay def dëgg la li may conseiller mooy ñun ay góor lañ xam nañu cuu xam nañu caa ku la ko waxul ku la ko waxul ku la ko wax ak ku la ko waxul man dem naa Gànnaar dem naa Ziguinchor dem naa Tamba fu ne dugg naa fa xëyuma xëy rek baax man lay wax sama bopp de waxuma keneen man ndax wax dafa sew mën ngaa wax jàpp nit jàpp ni moom ngay wax man laay wax man sama bopp ci loolu laa xamee lan mooy njëriñu jigéen ak lan mooy valeuru jigéen ndax dañuy wax ni dina am koo xam ni xamugul kumpa moo koy rey moo tax mu dem def ko moo tax mu def ko waaye bu demee ba xam ko wala dara dal ko ca ci lay doog a xam moom la mu def lan mooy conséquence muy ci kii woo jëkkëram téléphone muy ci kii photo nit muy ci lépp waaye damay wax ni xale boo naan bàyyil taal bi mu bañ tànk jëlul loxoom capp ca ba daj ni wuyaay yooyu parfois nit ki da nga koy bàyyi ba mu dal ci ba mu lakk dina xam la nga koy wax lan la ndax bu ñu doon wax rek ba ñu commencé def émission bi ba tey ñu ngi wax waaye ba tey suba suñu xëyee fee yi day gën a bëri kon man damay wax rek ni kenn ku ci nekk sa bopp nga mën a protéger kenn ku ci nekk sa bopp nga mën a sàmm waaye kenn ku ci nekk tamit sa sëy nga mën a sàmm munoo sàmm sëyu jàmbur munoo cee waxu jàmbur nee naa am naa xarit boo xam ne bu ma ñëwee ni ko mbooy sama jabar buy togg maafe suukar gi mi ciy def moo ma neex mënu ma wuy ma man neexu ma te bëgguma kon ça ne veut pas dire que lii neexal sama sëy mooy neexal sëyu keneen man lii neexal sama sëy du neexal sëyu keneen kenn ku ci nekk yaay jéem a xool na ngay tojee sa bopp jarax ba kenn ku ci ne bu ñëwee dolli la conseil nga xool la ca baax nga jël ko la ca bon nga bàyyi mu dem ndax adduna bii ñu toll tey kenn xamatul nit mooy kam coolee fi ne rek gis nga ndaw si même bu nekkee meilleur ameem ba mu nekkee xale mën na ko def ndax dégg naa sànq benn jigéen nañ laaj ndax ñoo foowandoo xam nga affaire bi dafa nekkul gis nga mbirum sëy moo amul ami d'enfance moo amul ami nangam moo amul affaire sëy moo amul ami gis nga nit ki bu fekkee xam nga ni yow ak nit ki di ngeen dem te leer na la bés di ngeen xuloo balaa ngaa wax sa biir xamal lan ngay wax lan la ndax àdduna bi ku fi nekk di nga xuloog nit ñaari nit nag ñuy ànd te xuloowuñ ñoom ñaar ay naafeq lañ ñaari nit yu ma sa ànd nekk gone ba tol nii mosuñoo xuloo ay naafeq lañ am na ku nekk la ngay nëbbal sa morom wala na ngay rus sa morom gis nga dëgg bi day metti rek mais dañ ko teg ci table bi moom mooy original te original wala nga jàppal ko dara di ko xoolee donc mu pété moom laa lay wax parce que gis nga sama papa moom wax ni ma Moussa mu ne ma tant que waxoo ko amoo problème ak ku mu mën ci doon nag ba ci man mi sa baay jur la sa ndey jur la tant que ñëwoo ne ko yaay mun laa nga ne ko am naa problème yow amagoo problème mais tant que waxoo amoo mais boo xëy am nga problème ndax képp koo jàpp ni sa xarit la am na xarit képp koo jàpp ni sa meilleur ami la am na meilleur ami man sama meilleur ami mooy sama ndey deuxième bi mooy suma jabar keneen ku nekk ci biti boo nee la sama xarit nga barki alxuraan karim damay fen parce que daj naa dund naa ñi ma àndoon ak xale dund naa ak ñoom mag ak ñoom ñu def ma loo xam ni ku ma bokk ndey bay laa jëlal teg ñu la jël leen teg leen seen place kon kenn ku ci nekk dafa am sa vécu bopp kenn ku ci nekk dafa am loo dund ak sa bopp kon kenn ku ci nekk la nga dund rek nga mën a sañ taxaw wax ni lii moo ma dal te nit moo ma ko teg kon affaire bi balaa léegi nag day dem ba à la fin doo xam yow fan ngay féete doo xam fii ngay far doo xam fële ngay far waaw boo demee nag ba xamatoo fooy far doo far sa bopp. waaw te jàpp ci yàlla. soo amee problème nga ni muut ak moom nee naa fii wax naa fi benn wax te wax ji dama koy répété ba ñëpp àdduna bi yëpp di ko répété dama ne fii koo gis muy dem am na ko yor dossier am.
dama ni koo gis muy dem am na ko yor dossier am xam nga lan moo fi nekk ñu am sutura ak ñi amul sutura ñooy génne dossier jàmbur yi waaye koo gis ndax la ngay doon jëf man la ma doon jëf laa wax de ca sama ginnaaw avant may am jabar ñooñu ma doon jëfanteel ñu ngi fi tey su ma xaay woon seen sutura ñoom tamit ñu génn waat su ma génne woon photo ñu génne ci affaire bi ay jët koo gis rek yor nañ sa dossier ak loo mën ci doon nag. ko mbir mi daal yàkkamte la daal. kon mbir mi dafa mat ñu teey gis nga mbir mi du ay wax ju rafet gis nga mbir mi du ay wax ju neex gis nga mbir mi du ay discours xam nga lan la dëgg la gis nga ànd ak nit dafa neex waaye koo ba mu dem ak mbagam balaa ñu laa ba nag nga téye sa bopp loolu ci àdduna boobu lañ toll xam nga li nekk ni ma yow sëriñ si ñoo ñu ëpp dayoo foofu président yi ñoo ñu ëpp dayoo wax nañu ba sonn léegi ñun ay nit en tant que nit normal man damaa ragal nit de jamono ñu ma toll nii du ma la ko nëbb de barki alxuraanu kërim ñi gën a ragal nit ci laa bokk te nit laa kon buñ fi wootantee ci wàllum sëy man li may conseillé ci wàllum sëy dama ni xaw ma ndax sama jabar daañu tàggoo am duma tàggoo waaye yàlla bu ñu tàggoo la ma koy wax maa ngi ko koy wax la may siq ak moom maa ngi koy siq ak moom waaye billaahi wallaahi am naa loo xam ni bis bu ma ko waxee suma jabar suñu sëy tas man mii di wax ak yow waxuma keneen de sama yoon newul ci keneen lu dëgg yëpp lañuy samp ci penc wax ko de coolee si neri rek il faut dire tout waxante leen lépp buñ na bonte ay sóob la dama ni ay sóob la parfois ma jaati roq ko dinaa ñëw ni ko jaada naa roq fa ma teg loolu kon nit a lëndëm képp ku ne nag nit leer na wala xam naa ko day wax lu ko neex nit dafa lëndëm te doomu aadama nag balaa ngay mën a wax ci nit jàngal sa bopp ba pare moo tax man du may bëgg di wax ci doomu aadama wala du may bëgg di juger nit ndax gis nañ fi ñaari xarit yi ànd ci biir néegu sëy dem ba ca biir xarit ba yóotu jëkkër ji am na lu tax problème bi doo xool xam nga problème day am ñaan waaw xanaa kii du gor xanaa kii du nangam loolu yëpp dëgg la waaye lu waral cause bi nit du la fekk nga toog rek mu dóor la mbaj parce que loo gis amoon na commencement amoon na yow na mën naa la de yow li nga sañcee nii li nga sañcee tey toog na de yow sa taar yi baax yooyu lay commencé dëgg la yabaate mooy xar yabaate nga koy ree naan ay alaaji yow da ngaa mën tooñ bax affaire bi ñëw xëy suba nekk dëgg nag ñu bëgg ko def histoire dëgg la sama koko lan lañ wax ci biir néegum sëy dañ ni lu feeñ ci sëy nuyu woon na ca ngoro ba dañ koo fayu dëgg la waaye lu feeñ nag ci diggante ñaar ñoo xam dañoo séq lu bon ba xëy suba feeñ nuyu woon na dañ koo fayul kon dafa am loo xam ni moom mooy réalité bi moom mooy dëgg bi man tey bu ma demee ba bàyyi doxaat bu ma demee ba bàyyi lépp bàyyi ma ko ngir sama jabar de dama ko bàyyi ngir man suma bopp ngir sa bopp waaw bàyyiwuma ko nag ngir sama jabar mais dem ba xam ne damaa sonn gi mooy damay répéter les mêmes choses laay répéter xale yi jigéen ñi ñëpp ay teen lañu boo yàlla na ma yàlla jégal leen ma mais teen lañu mënoo leen feesal man maa toog ma xalaat loolu suma bopp ma toog ma daal di yam man sama jabar taxul ma régler man maa régler suma bopp dëgg la c'est ton droit absolu kon ça n'a rien à voir ak sa jabar ku jigéen ki tamit ça n'a rien à voir ak jëkkëram moom day xool parce que nee nañu lu waay def boppam bu neen nag lu waay def sa jabar on va comprendre waaye dañu lu waay def sa bopp kon sëy kon ne ku ci nekk balaa ngaa wax doom balaa ngaa wax teraanga xoolal sa digganteeg sa yàlla ba pare gis nga affaire bi jaratul débat xam nga débat sama sista jaratul débat kenn ku ci nekk na toog rek xool diggante moom yàlla affaire bi jeex maa la ko wax loolu gis nga solution yi nekk fii ñu war ko régler dafa yomba nit ku nekk na toog rek xool diggante moom ak yàllaam rek toog ni man mi yàlla nee na du ma def lii du ma def lii jeex na amatul kuy ñëw di wax ak yow mais chaque jour dañuy émission chaque jour dañuy débat chaque jour dañuy wax soo waxee ba pare am na ku nekk ci suuf di la saaga ndagam ñu jàng alxuraan ñu indi tiire teg am koo xam ne jàngul jongul ay réalité am la ñëw teggi ko teg ko fële ay waxtu ma naan ñun nag kon dëgg neexul nañ waxante dëgg te dëgg bi moo fi ne man nee naa suma jabar ma ne ko bu ma bàyyee doxaan barki alxuraan du yow
te yow xam nga ne saa yu may wax ak yow sama jabar gi toog sama wet. waaw dëgg la ñu koy nuyu sax de passage madame. boo bàyyee doxaan du moom parce que dama dem ba toog xam ni sama ñeex a ngi dem samay yax a ngi metti. dëgg la. ma xam ni mënatuma. ma xam ni jàmbaar dee na. waaye ma lem sama bagage toog. dëgg la. loolu dëgg di nag gars yi xam naa ñu ngi may reetaan waaye loolu mooy dëgg nit ku nekk balaa ngaa wax dëggu kenn waxal sa bopp ba pare nit ku nekk man sama bopp lay jàngalee nit jàngalewu ma keneen feneen da daj naa lu ne nag bu dee chinois am naa ko fi bu dee allemand am naa ko fi bu dee français am naa ko fi waaye fu mu mujj fenn ay am naa rek laa amoon ak ñëpp newtuñ dëgg la kenn newtu fi gars yi laay taxaw amoon naa waaye kenn laa xam ni muy dëgg mooy suma jabar ñëpp ay kii lañ ay détails lañ kon bi ma demee nag ba xam ni yàlla yi kese moo fi ne ma dem ci yàlla yi kese gi te noppalu keneen ku ci nekk bokkoo bis dina dem deseeg yàlla yi kese gis nga ko def jëf jooju dogal leen di seetaat yaa ngi nii yàlla ngi nii moo tax sista man parfois bu may dugg damay ànd ak àll parce que damay déglu émission bi ba benn instant ma daal di dugg su ma duggee rek dafay mel ni émission yi fa lay jaaree jeex waaye maa ngi bëgg ñëpp am na solo dëgg dafa neex ci waxtaan te man noonu laa bëgg ngeen may xamee maa ngi nuyu Baye Fall maa ngi nuyu ñëpp sama mbokku Allemagne boobu ak beneen sista bi ñu dëkk Allemagne maa ngi leen di bëggee ñun waa Allemagne tamit xam leen ni ñu ngi ci biir waaye nag sama mbokk ndar nday ca kaw ñoo yor tim bi ak waa ak ndar yi waaw ñun yow dafa nag ñun waa Allemagne nag ñoo war a décorer waaw dama leen war a décorer nag ñiy woote nag waaw 90% ñoom mais maa ngi bëggee yëpp mais sista nañu xoolaat bu ñu xoolaat nañu xoolaat suñu diggante ak suñu yàlla rek dëgg la mais lan gis nga bu ñu xoolaatee gis nga sister dinaa la wax benn affaire gis nga bu ma demee liggéeyi ba pare samedi comme tey mooy Freitag suba mooy Samstag damay am boîte bu may animé gis nga su ma animé ba pare dinaa am 4 jigéen ñu taxaw di ma xaar pour su ma animé ba pare ndeysaan dëgg la pour kenn ku ci nekk rek war ne ma man neex nga ma ne ko am naa jabar mu ne ma xam naa ko waaye nañ dem fanaan sama kër benn 2 heures temps nga ñibbi xam nga benn mës na ba ma koy bàyyi xam nga lu tax ma bàyyi ko ba ma ko daan def di ko bàyyi xam nga la moo tax ma bàyyi ko dama ni sama jabar mu ne ma ne ko barki alxuraan damaa mës a wàcc fekk 7 heures laa wàcc ñibbi si kër gi fekk suma jabar toog ma ne ko waaye séeri la moo tax tëddoo ba léegi mun ma yow laa doon xaar man ma jàpp sama xel de man barki ma jàpp ne jamono yi ma nekkee soxna soosu sama jabar yëg na ko toog di ma xaar ba ma ñëw waaye xamul ndax maa ngi ci waaye xam naa ne yaramam daal yëg na ko ba mënul nelaw toog di ma xaar ba 7 heures ma dugg ci douche bi di sangu di wax ak sama bopp gis nga ab gor kenn du woo di la yedd ndox lay yedd man ndox ma yedd dama sumee ko ba set di sangu ndox mi di ma yedd ma pare toog ci sijaada bi ma gën ko ci yàlla ñu dootuma ko defati te noonu la ma ci yàlla dimbali kon la décision appartient à soi-même kon yal nañu yàlla taxaw te jàppale asa ñëwal li nga ma bëgg laaj je suis tout à toi. waaw léegi man dama lay laaj benn affaire mooy suñu maman bi nga xam ne moo dugg def témoignage bi nee na xarit bi mu ngi dëkk ak moom ba léegi moom yëg na ni mu koy yàq ci biti mais ñoom ñaara bokk fu ñuy fanaan léegi moom nan la war a def soit daf ko koy wax mu génn wala da koy garder mu téye ko te jàppale ko parce que tey bu ko génnee du am fu mu nekk. gis nga ñaari affaire daal mooy am bëñ buy waaj a yàq yeneen bëñ sànni bëñ bu yàq ko sànni am na bëñ yoo xam ne day waaj a yàq bëñ waaw wala déet am na bëñ boo xam ne jël ko nga sànni ko mu régler problème bi mu jeex kala def lu bon mu ngi toog dëkk ak moom coolee fi ne rek bu dee deret la nag nga jàpp booyee bu dee du deret tamit nga xool noo sëbee sa mariage parce que dara du sëy yaakaar naa de sama xalaat la bu gàtt laa jox bu doon man am na solo waaw noonu rek la defee waaw kon maa ngi bëgg ñëpp merci beaucoup am na solo waaw jaajëf kooku di Moussa waaw gars yi bëgg a dugg ñoo bëri ah là là maa ngi leen di ñëw bàyyi xaaral ma xool Lion bëgg na dugg vite fait ma jël Lion après ñu tàggatoo sama doom la may remercier ñu nekkoon ci ligne bi yëpp am na kii tamit ku bëgg a dugg waaye maa ngi jéggalu bu baax a baax
allo fiston. ça va maa ngi nii rek namu la rek ça va dañuy tàggatoo léegi ma ne xaaral ma jël la nga sànni ci quelque kàddu sànq ba ngay woote boobu dafa amoon ñu nekk ci ligne bi may jéggalu bu baax a baax ñu tàggatoo. oui mais ok voilà bi am na solo trop mais man dama bougé ni. xaaral ma génn fii kon wala xaaral 2 minutes ma génn fii. ok kii woote ni ok waa Lyon ok ci kanam ok parce que damay ñëw tëj moo tax allo salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa gis naa appel bi da nga bëggoon participer parce que heure bee ma. waaw dama bëggoon participer live yi moom woor waañi di la nuyu di la ziar di nuyu mboolem ñi ma fekk ci ligne bi. dëgg la merci beaucoup jërëjëf. man nag mosuma dugg ci live bi mais thème bi dafa ma neex quoi. ndeysaan merci beaucoup. bu doon ay xuloo ki dàgg santeegi saagante du mu ci dugg yooyu lay bañ a dégg waaye lii moom wax dëgg yàlla day action boo xam ne bii maanaam ñi ci jot a dugg ñëpp daal li ñu wax jar na xalaat trop affaire bu neex daal la boo xam ne bii li la waa ji ñaanal yàlla na nga dund ak jàmm ba am ay télé rek waxuma télé ay télé laa wax. jërëjëf merci beaucoup c'est gentil. yàlla fay la defal la sutura comme ni ñu wax ci ay xarit lay participer. waaw ñu ngi lay déglu. man mii wax dëgg yàlla am naa ci koo xam ne moom waaye nag day sama doomu ndey noo bay boo ma ne suñu ndey ñoo toppante moom mooy sama xarit ba ni xale ba léegi mooy sama xarit mooy sama am bi jàmm mooy sama lépp bañ muy ko ba nun ñaar ay caat lañ suñu yaay fuñ topp. appel bi dagg na dafa am ku woote maa ngi jéggalu appelu Edu bi moo ko dagg. allo waaw non su man dama bougé sànq bi ma lay woo. waaw boobu moom bon maa ngi doon insister naa ba toll fu dugul mais. waaw maa ngi jéggalu gaa yi nekkoon ci dëgg bi maa ngi jéggalu. xam nga rek dama génn sama gaale quoi mooy sinon naka mu. waaw après rek ñu déggante waaw. laaj bi am na solo trop. waaw surtout thème bi ngay wax noonu xarit. waaw ak photo yi. dëgg la nag gars yi ñu si bëri dañuy confondre xarit dafa am àndandoo am quoi ñu ci bëri nag àndandoo moo koy def mais xarit bi tax ñu wax xarit dëgg moom du def yenn. dëgg la. bon nit ku si nekk nag li nga gëm ngay dund quoi mais man moom bon en tout cas quant à affaire de xarit moom yooyu noonu man franchement sama laaj man sonalu ma quoi. dëgg la man nit noo ñëwee rek mën naa ànd ak yow noonu. nu ma la gisee rek laay ànd ak yow quoi. dëgg la am na solo. mais man moom am naa xarit nag moom man benn xarit la am mais jigéen la nag. ñu naan xarit bu jigéen amul man moom am naa xarit. waaw comme am nga xale bu jigéen rek garaaw. am naa xarit bu jigéen moom. dëgg la. waaw mais nag vraiment live bi am na solo trop kontaan naa ci. dëgg la ñoo far fiston merci waay kontaan naa. rafet na macha allah et bonne continuation. merci beaucoup fiston am na solo man heure bi bu ma dabee nii te am na keneen kuy woote waat nii allo. mënuma gis appel bi. il faut mu coupé mënuma gis appel bi maa ngi jéggalu baax a baax maa ngi kii bi dafa càng allo mu ne maa ngi jéggalu baax moo daggoon waaw mënatuma gis sax appel bi nii mais garaawul waaw sànni si kàddu rek ñu tàggatoo waaw ndax loolu daal kooku moom am na yu bari yu ma xamal yoo xam ne sama famille kenn xamul ko may itam noonu ba léegi fi mu toll kër gi ma am fii caabi ba mu sot mu joti kër gi laa tëgg caabi jox mu jox ma caabi ñun nekk benn maa moom benn la même suñu soxla noonu benn la waaw mais nag am na ci ñoo xam ne moom wax rek da ngay leen di wax seen soxla tuuti nga leen di wax loo xam ne lu baax la loo ragalut boo ëllëgee nga dégg ko feneen xam nga kooku boo ko waxee loo ragal bu ne bu ëllëgee nga dégg ko dëgg la waaw waaye nag suñu tool daal moom wax dëgg yàlla affaire bi daal thème bi daal wax dëgg yàlla neex na neex goo xam ne day yeete lu bari ñu bari daañu ci jug xam. merci beaucoup jàmm sax si la lépp xaj sax. mais yàlla jàppale leen. dëgg la. boo léegi wax dëgg yàlla maa ngi perdre sama temps ba nga commencé ba léegi 3 heures de temps ma ne maa ngi toog di ko déglu jëmuma fenn. rek ndeysaan jéego merci waay jërëjëf yàlla la ko yàlla ndax bu doon lu ñàkk solo dama koy damay sàppe jàll mais nag fi mu toll dama ko déglu xam ne lu am solo la bopp nii maa ngi toog di ko déglu. mais mboolem koo xam ne kii daal yaa ngi ci doon sànni say kàddu yàlla na yàlla suturaal la may la wér ak wér la ñu yàgg ko ba ca télé ba ñu ciy déggante ci barke Seydina Ahmed
jërëjëf xam naa heure baa ngi jot ma bàyyi la kontaan naa trop nag. merci beaucoup jërëjëf waaye bu fiy géej nag sax àjjuma nag ñoo ngi fii nag bu fiy géej. merci beaucoup. incha allah waaw. merci jërëjëf. merci beaucoup ñu woote yëpp jërëjëf heure bee ma jot ma teg musique ñu tàggatoo léegi nii ma teg benn son léegi ñu tàggatoo ma teg